yéne ci biir rap 220 ñi ngi ci coulisse té ñi ngi ci biir coulisse ñu dajé ko ci benen artiste bu nga xamantene ni ñepp xam nañ ko one lyrical aka boy different quoi wan ñi ngi lay nuyu ñé bégé na len rap 221 yaaré bu wër ñi ngi lay bégé di la dara ci rap 221 jajeuf ma leni bégé yeen dañu di rafetlu téway bi ak initiative bi quoi yé mën nañ xam tay ji lan mo waral présence su one lyrical ci concertu djébi waaw bon présence bi mom lu yombal quoi parce que djey dafa nek ben nit bo xamné ni peut-être dafa am lu ko yalla may moy dafa ubbe ko envers nit ñi du coup bu woté won fi ba geej nit ñi dañuy dem wuy ko parce que amna lu mu woné amna lu mu def ci game bi am peu de temps vu que né manager la won mu joggé ci rôle manager nek artiste de rap ñeu génné ben projet bu do projet bo xamné ni voilà ken dootu ko wérenté quoi en tout cas def na ay preuve am du coup ça fait plaisir pour ñeu japp ci événement. Mais à part lol aussi won lyrical gaay gi ñu ko gis won ci lum nek kon moy ñi le gaay ñu ngay gis ñu ngay dégg dé gaay xam nañ fu ngay fekk quoi à part ça mom mu ngi ci job bu metti job bu hat voilà di nek ci préparation wu album pour 2018 bi xam ñeu indi benen bagage indi yenen vibe voilà ci job bu tar bobu lol nonu la won nek pour l'instant quoi et man ko daf mel exclusivité bi kon rap 221 ñoko am ñoko dégando album won lyrical en 2018 mais lolou gaay lan lañu wara mëna xaar fa wona mëna dob dé waaw won mom égal dob xam nga lolou waaw mën nañ xaar yenen sonorité xam nga yenen style de rap yenen style de jap yo xamni ni mën na wax né won lyrical tégagu ci won rabagu ci won wala sénégal fini amul kenn ko xamni ni posé na won pour def ci genre musique bobu non quoi en tout cas won mi ngi ñëw ak 109 mi ngi ñëw benen affaire bo xamné voilà yaakar na né bu ñëwé dina bét nit ñi lay wax té voilà pour man lepp sama job la après gaay nañ comprendre quoi et vous savez ñoko dégg ndo kon mais wan ban message lay lancer ses fans via le website rap 220 ban message waaw di len wax ngeen taxul rek mo won mom mo len tamal yu bax yeug yu neex yi am c'est vrai que né depuis janvier la gëdjé def concert tebal février defat mars depuis bobu légui di organiser watuma concert à part ça concert yu gaay di tek nga may gis juste di wax né voilà won li digal mi ngi ñëw ak ay affaire yu lourd mi ngi ñëw ak ay bagage yu ngand préparer len salle yu mag yi espace yu ngand yi lepp lañuy raful quoi 2018 coming kon ñoo déggando ba won la aussi moy mi ngi prep album en 2018 lolu mom yaam gëna xam mom lu doob lay doon comme ñu nga waxé da bëggé na nga bu wéré quoi.